asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indil seen xibaar météo li gën a fës ci ni ñeen indil bokk na ci tàngoor goo xam ne dina desandi ci boori digg réew mi jëm ba bët gànnaar tuuti bët saalum ak penk réew mi incha allah ci bisub sëba alxamis waaye tamit ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah dinañu nemmeeku tuuti féex ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi bu ñu tàmbalee ak animation satellite bi dinañu gis nii ci guddib tey ji dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu ñëw ci réew mi comme ni ñu koy gisee ci naatal bi ay niir yu xaw a takku tuuti sax ci boori digg réew mi jëm ba boori Sine Saalum laal tuuti bët saalumu réew mi ëllëg incha allah tamit niir yooyu dinañ fa desandi xaw a gën a takku nag ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Ndakaaru Louga jëm ba boori Saint-Louis ak Podor incha allah ci bisub ëllëg prévision guddib tey ji day findeel donc féex boo xam ne maa ngi ko doon wax ca njëlbeen bu ñu nar a nemmeeku bu baax ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi lu ci mel ni Ndakaaru Mbuur Fatick ak Thiès dinañu am ku ne fukki degré ak juróom-ñett ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar waaye tamit ci diggante Saint-Louis ak Louga lañ nar a am température yi nga xam ne ñooy gën a néew ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar nar a toll ci fukki degré ak juróom-ñaar lii des ci réew mi nag ay température yu toll ci ñaar fukki degré ak benn ñaam ca Ziguinchor ak Sédhiou amaat ko ca Kaffrine Diourbel Linguère jàpp ñaar fukki degré ak ñaar fële ca Podor waaye toujours ca penk réew mi dañuy am température yi nga xam ne ñooy gën a kawe nara toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar comme fële ca Matam ca Tambacounda waaye ñaar fukki degré ak juróom-ñett ca Bakel waaye Kédougou moo nar a jël raw gàddu gi ak fanweeri degré yu ñuy xaarandi ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar muy température bu xaw a kawe tuuti ci gox googee ci guddib tey ji te ëllëg incha allah tàngoor gi dina desandi tuuti ci réew mi ak ay température yoo xam ni dinañu xaw a wàññeeku comme niñ koy gisee ci boori digg réew mi ak Thiès mi nar a am fanweeri degré ak juróom de même que Louga waaye tamit dinañ am fanweeri degré ak juróom-ñett fële ca Fatick amaat ko ca Kaolack fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Saint-Louis fanweeri degré ak juróom-ñeent ca Sédhiou jàpp boori Tambacounda ak Kédougou bu ñu xoolee tamit penk réew mi ay température yu kawe toujours lañ fay am comme Podor mi nar a am ñeent fukki degré Linguère tamit ñeent fukki degré lañ fay am même de même que Kaffrine Diourbel nar a am ñeent fukki degré ak benn moom ak Kolda waaye Matam toujours jël raw gàddu gi ak ñeent fukki degré ak ñeent yu ñuy xaarandi ëllëg incha allah muy température bi gën a kawe bi ñuy nar a am te gox yi nga xam ne nag ñoo jege géej gi toujours dinañ fa nemmeeku ab féex tuuti comme Mbuur mi nar a am ñaari fukki degré ak juróom-ñett ëllëg ci digg bëccëg Ndakaaru ak Thiès nar a jël température yi nga xam ne ñooy gën a néew incha allah ci bisub ëllëg nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar donc mbokk yi ma leen di fàttali ni sedd bi wala féex dina desandi tuuti ci gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar waaye ba ëllëg sax nag dinañ fa nemmeeku tuuti féex tàngoor goo xam ne dina wàññeeku bu baax ci diggante Saint-Louis wàcc ba boori Dakaaru jàpp tuuti Mbuur ak tàngoor gu xaw a métti tuuti ci boori penk réew mi rawatina fële ca Matam te ci guddib tey ji tamit tàngoor gu xaw a tar la ñuy amee fële ca boori Kédougou looloo neew seen xibaar météo mbokk yi di leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam